mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci àjjuma gi di gën a fës mooy ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar ci weekend bi taw yoo xam nag commencé ci bët saalum réew mi ak penku réew mi mën a laal ci digg réew mi diggante samedi jàpp tuuti guddi samedi jëm dimanche loolu nag situation boo xam ñu ngi koy suivre bu baax di leen jox ay yeesalaat ci xibaar yooyu loolu nag ànd nag tàngaay boo xam wàññeeku bu baax parce que fan yi tàngoon na ci digg réew mi mais tàngaay wi taw yi nga xam ñu ngi koy xaar ci bët saalum bi ak penku réew bi na wàññi taw yooyu tàngaay boobu ñi nga xam ne dañ ko amoon ci gox-goxaan yu bëri ñu xool nag nataal nii ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox ay asamaan su leer la ñu amagum mais guusaay bu doy la guusaay boo xamante ni ci bët saalum bi ak penku réew mi mën naa commencé ay taw yu xaw a yem parce que ngelaw li nga xam day upp ngelaw li jóge ci côté géej gi mi ngi fi mais xaw naa wàññeeku tuuti ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi ak li ñuy xaar ci taw daanaka guddi gi du sedd bu baax parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom benn na xaw a wàññeeku tuut par rapport ak démb ñaar fukki degré juróom amoon ak juróom benn ak lu tegal ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ca Thiès bu ñu demee ba Ndar ñu am ñaar fukki degré juróom bët Saalum bi na am ñaar fukki degré juróom ci goxuxaan yi ba diggante Ziguinchor ak Sédhiou ak ay taw yoo xam nañ ko xaar ci guddi gi ak asamaan soo xam ñu niis te diggante Nioro ak Kaolack bu ñu demee ba ci diggante Kaffrine foofu tamit asamaan si dina niis ci guddi gi asamaan sam na am ay niir yu takku nañ ko am diggante Tambacounda Bakel foofu sax ci Bakel nañ am ñaar fukki degré ak juróom ñeent ak fanweer degré ak ñeent nañ ko am Matam daanaka Matam tàngaay bi dina fës lool ci guddi gi dañu am ay taw yu xaw a yem tamit diggante Kolda ak asamaan su niis fële ca Kédougou ak ci côté Podor nag nañu am ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré juróom ñaar fële ca Linguère bu ñu demee ba ci samedi bi ñu xool taw yi nu muy tëddee taw yooyu ñu ngi fi ba tey côté penku bi nañ fa xaar ay taw diggante Matam ak Bakel Matam sax na am fanweer degré ak juróom ñeent taw yi mën a wàlli ba ci bët Saalum ba penku réew mi diggante Tambacounda ak Kédougou Kaffrine nañ fa xaar ay taw yu xaw a yem diggante Diourbel laal tuuti côté Fatick bi mën a wàlli sax ba côté Mbour côté Casamance nag nañ fa xaar ay taw yoo xam ne dina xaw a am doole par moment diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda fi ñu xamee ba ci kaw nag tekkaaral la ñu am ak asamaan soo xam dina leer pareen say ñu am ay jant pareen say tamit asamaan si leer tuuti mais niir yooyu nga xam dañ indi taw bi mën naa wàlli tuuti dégg ci côté sowu réew mi fu mel ni Dakar na am fële ca Ndar du mooy fanweer degré benn Dakar moom tamit na am fanweer degré benn Podor tamit na am ay niir yu xaw a ràññeetlu foofu am fanweer degré ak juróom-ñaar ci bëccëg gi donc mbokk yi nañ def ab taxaw seetlu bu ñu demee ba ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin ñu xool taw yi nu mu demee maanaam ci wàllu ceebo bi bu ñu xoolee carte bi am na ay couleur yu bëri mais fii xam ne dafa weex foofu mooy mandarga ni daanaka amagul ay taw lu mel ni côté Ndakaaru gox-goxaan yu bëri côté Fatick bi laal tuuti côté Louga ca Nder ak côté Podor fi weex yëpp mooy amagul daanaka amagul ceebo daanaka ay taw yoo xam sax ay 0 millimètre la ñu am bu ñu demee ba nga xam ne dafa jaune foofu am na ay taw naam mais ay taw yu xaw a faible la am taw yoo xam ne diggante 5 millimètres ba fukki millimètres ak juróom la ñu am taw yooyu mënuñoo jàpp ni mën naa am ceebo parce que foofu taw yi dafa faible comme fu mel ni côté Linguère jàpp tuuti côté Kanel jàpp tuuti jëm côté Tambacounda ci kaw tootu foofu taw yi faible gum na fa diggante Guinguinéo jàpp côté Gossas tamit foofu daanaka amagul ay taw côté Paoskoto tamit taw yi bëreegu fa bu ñu demee ba ci côté bu zone bi nag zone bi daal di commencé verte yi mooy diggante am nañ ay taw yoo xam ne am na juróom fukki millimètres ba téeméeri millimètres loolu am nañ ko côté Ziguinchor bi ak côté Tambacounda bi côté Bakel Kidira foofu tamit am nañ ay taw yoo xam ne ko amagum côté Tambacounda bi tamit am nañ ay taw yoo xam ne daanaka am nañ ay téeméeri millimètres ci ay ba nawet di commencé ba tey mais nawet bi fi mu gën a amee doole nag mooy côté Saraya Salémata foofu daanaka ñaar téeméeri millimètres ak lu tegal am nañ ko fas mooy fu bleu fi ngeen di gis foofu la nawet bi ëppagum doole donc mën nañoo jàpp daal ne nawet bi sampoogum na mais fi mu gën a sampoo ci penku réew mi la ak bët saalum réew mi digg réew mi nag desen na ba tey am na goxuwaan ne ba tey amagul ay taw mooy fi nga weex fi nga xam ne mandarga donc mbokk yi situation boobu dañ leen ko indiloon tey pour def ab taxaw seetlu ci taw yi nga xam ne am nañ ko ñu defee situation bi ci 26 juin 2025 ñi ngi xaar ay taw nag ci weekend bi nañ fi ñëwaat ak yéen ci beneen kat di yaakaar ni situation bi na évoluer bu baax donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey di leen dox dig daje ba suba ak jàmm asalaam